xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di MS Info TV ak Rewmi Media TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni ñu ko daan defee saa su ne lii ab exclusive la boo xam ne Seneweb moom mu ko daal di joxe. révision constitutionnelle bi nga xam ne doon nañ ko amal conseil constitutionnel bi daan nay invalider vote yi nga xam ni député yi daan nañ koy defoon rawatina député yi bokk Pastef mi ab rebondissement bu yees daal di am ci scène institutionnelle sénégalaise conseil constitutionnel day daan nay addu daal di annuler li nga xam ni moo di procédure de révision constitutionnelle bi nga xam ni daan nañ ko amaloon ci loi numéro 18/2026 bu ñu sukkandikoo ci ay sources concordantes saisies en urgence les sages ci boppam daan nañuy invalider texte bi nga xam ni moom lañ yóbbu woon ca assemblée nationale laa koy voté motif bi nag muy la procédure adoptée par l' assemblée nationale dafa entaché woon ay irrégularités yu bëree bëri mu nekk décision boo xam nag daan na mettre un coup d'arrêt au texte voté par les députés et marquer une victoire juridique décisive pour le pouvoir exécutif maanaam kon loolu yi daan nay may ndam lu yaatu pouvoir exécutif bi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi ci wàllum yoon. annulation la boo xam ne dañ ko def directement ginnaaw action judiciaire boo xam ne dañ ko enclenché par la présidence de la république ay fan ginnaaw bi nga xamee ni daan nañu voté lu ni mel. altine bi ñu weesu di juróom benn fan ci weeru juillet atum 2026 bi 11h40 jotee maître Cheikh Ahmadou Ndiaye di avocat à la cour doon jëf ci turu président de la république moom mi daan na présenté woon ci kanamu greffe du conseil constitutionnel mu daal di formuler woon déposer un recours en inconstitutionnalité visant à contester la régularité des travaux parlementaires. exécutif bi nag daan nay invoqué woon alors une violation de la procédure de révision constitutionnelle de la loi numéro 18/2026 de l'Assemblée nationale en date du 29 juin 2026. face au blocage institutionnel nag le président de la République daan nay assorti woon sa saisine d'une déclaration d'urgence réclamant un examen de sa requête dans un délai strict de 8 jours maanaam kon ci juróom-ñetti fan la sàkkoo ñaa ci àddu ci nu mu gën a gaawee. affaire bi kon yaa koy enregistré woon sous le numéro du 6/7/26 par le chef du greffe maître Alhaji Maki Baro mu daal di appuyé wu nag ci ab dossier bu solide pour matérialiser les vices des procédures et les manquements des parlementaires. La présidence daan na transmettroon nombreuses pièces justificatives incluant des courriers de transmission, des rapports d'amendement, des procès-verbaux d'huissiers de justice ainsi que des clés USB contenant l'intégralité des enregistrements audio et vidéo des débats de la séance plénière du 29 juin 2026. mu daal di prononcé wu kon ci annulation bi tey jii le conseil constitutionnel daan nay valider l'intégralité des griefs soulevés par la présidence loolu kon moo nekkoon li nga xam ne moo di xibaar bi di ñaan ngeen abonné activer la cloche de notification te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.